أعوذ بالله من السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم حضور الكرام ذكرا وإناثا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla di ko ñaan mu jullil ñi ci mawlaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem ñu fi teew ci diggante góor ak jigéen waaye di leen ndokkeel di leen wàccee seen wàccuwaay ñu bokkaat sant yàlla mi nga xam ne moo ñu may ñu fas yéene teewee jotaay bu màgg bii comme ni ñu mayee woon daaw ñu teewee ko fa lillahi alhamdu wa shukru jotaayu mbégte la waaye jotaayu xéwal la jotaay bi nag ki ko sabab tabaarakallahu muy suñ mbokk mu baax Seydi Abdoulaye Cissé nga xam ne tabaarakallahu ku ko xam-xam ko ci bëgg lu baax waaye ku ko xam-xam ko ci taalibe moom moo ko sabab defoon nañ ko daaw nag tabaarakallahu mu nekkoon jotaay bu riche yaakaar naa ku ko teewee ak ñu ko seetaan ñëpp xamoon nañ ci dara su ko defee moom lañ fas yéene amalaat ci kàttanu yàlla ak mbaaxam jotaay bi nag incha allahu taala ni muy demee Seydi Aboubacar di yeminu cheikh dina ci yegg ci incha allah présenté leen ko su ko defee ñun li ñuy def rek mooy ibbi la ñuy def incha allah waaye dalal mbooleem ku fi teew di leen ndokkeel di wax ci làmmiñu si Abdoulaye Cissé ne kontaan nañ bu baax waaye képp ku fi teew yan na nekk tànku faju ajo ci yow waaye yan na nekk it nag saafara jàngoro bu waaye mën a am rek waaye yan na nekk it yokkute ci lu feeñ ak ci lu nëbb waaye di dalal tamit aima yi fi teew mooy suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew tabaarakallahu di leen wàccee seen wàccuwaay di leen ndokkeel di leen balu àq it ci koor bi ñu jógee di ñaan yàlla boole ñu baal te ñu teewe ko ay déwén yu bëree bëri barki Maulana rasulullah su ko defee incha allah xam naa dañuy jox imam mu defal ñu ñaan incha allah su ko defee Seydi Aboubacar ñëw ak yéen ci programme bi ni muy demee comme niñ ko defee woon daaw waaye moom dana ci yaatal wax incha allah su ko defee ñuy ñaan yàlla defal ñu ci tawfiq ak taysiir ñaanal sëriñ bi yàlla tëbb ko leer dëgëral ko ba tabaarakallah ku fi ñëw ku nekk jëriñu comme nañ daan jëriñoo loolu daal moo doon kàddu yi di ndokkeel ñëpp den wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayiduna wa nabiyuna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu islaam bi ñu yàlla boole mu làmboo jàmm yërmande ak barke di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di leen siyaare di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bu rafet bi le nga xam ne defoon nañ ko daaw mu am solo lool ñu tollanti ko ren fa tabarakallahu gannaaw bi génnee ci sor ramadan mubarak ñu fas yéene ñaari laat ko ñu sant yàlla nag mi ñu mayoon daaw ñu fekkee ko mayaat ñu ren ñu fekkee ko ñu wax ne liñ ci jublu yëpp yàlla ko yàlla mottali bilaa usrin wala xata u di jiital ci siyaare boobu ak nuyoo bi suñu rakk bopp muy El Hadji Laye Cissé ak waa këram yëpp ak Cheikh Mamadou Bassir nga xam ne fa tabarakallahu yàgg nañ koo xam ci lu mel nii muy dox ci lu yëkkati tariixa bi ak diine ji di ndaw loo xam ne mag ñi kontaan nañ ci melokaanam am nañ ci moom yaakaar itam yaakaar jooju yàlla bu mu tas ñu bëgg a jëmee tariixa bi yàlla na ko fa yàlla dimbale ak islam diine islam mi nga xam ne ci lay dox guddi ak bëccëg ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp mboolem ku fi teew rek yàlla bu ñu baale bàkkaar buy dem
wala aajo ji fajul wala jàngoro ji fajul yàlla na ko yàlla def yaar bakkim jotaay bi heure baa ngi dem nag comme ni ñu ko waxee rek iftitaax lañ ñu sant kon ñu ngi ñaan ñu wax ne nañ jàng fatiha teg ci ayatul kursi teg ci fàllaxe ak naasi te yëg ko salaatul fatiha wala salaatul baay man ñu fas yéene dugal ci aajo yu saahiri ak yu baatin yëpp aajo yi mottali jotaay bi ni ñu ko bëggee te yàlla nangu ko te bu mu nekk suñu mujjat jotaay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم من ذا الذي يشفع إلى ما بين ما خلفه ولا يحيطون بشيء من إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات ولا يؤوده حفظهما وهو العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ربي يا ربي فتمم فعلا ما قد قصدنا اي تريهم نيلا كما اجبت كل عبد سال فيما مضى فاخرنا الامل أنت الذي ترزق من تشاء متى تشاء كما تشاء ما شاء وأنت أكرم وأنت أرحم وأنت أجل وأنت الأعلم أنت الخير خادر المريد ولا يكون خير ما تريد جاء اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أخلق الخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار عظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعذير فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر أيها الحضور الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yu tedd yi baraboo barab bi ku ci nekk sa tur ak sa jëmm ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di leen ndokkeel ci weeru koor yuñ bàyyeekoo di ñaan yàlla nangu jaam yi laala moom muy koor yi muy naafile yi muy lawraade lazkaar yëpp yàlla nangu ko def ko suñ misaanul xasanaat te buñ ko si féeti mukk ñu ñëwaat beneen yoon ci deuxième édition ci jotaay bu mel nii ci farlu sababu jaamu ki yàlla bu baax bu seetlu lool nga xam ne yàllaa ko baaxal ca mbaaxam nga dama ko koy wax ne ko yow commerçant bu exceptionnel nga bokkoo ci commerçant yi nga xam ne jaamu yàlla dañ koo bàyyee ñuy tuddee taalibe yi wala sëriñ ci bokkoo ci commerçant yi nga xam ne ak mbaax dañ koo tayle ñenn ñi toog fee di leen sànni xeer suñ defee erreur waaye yaa ngi ci biir commerce gi du tee yàqalu la dara ci jaamu yàlla li maam Xalifa waxoon mi rek usuudu xarbin naharan waaye ruhbaanu bardi layaali ginnaaw loolu nag ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar ci làmmiñu Cheikh Mouhamadul Bachir di soxnaay Serigne Abdoulaye Cissé ak ay doomam yu góor yu jigéen ak ay wóllëreem yu jotaay bi imaam magi jàkka ji ak képp koo xam ne teewal nga ko ci jotaay bi rek ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ndokkeel di la wàccee sa wàccuwaay bi la yàlla wàccee ginnaaw loolu nag ñu tijjee jotaay bi kàddu yi alquran woo suñu mbokk ilimaan ba incha allahu taala mu jàngal ñi lenn ci aaya alquran bu ko defee ñu doog leen a présenté waxtaan yi ni muy demee incha allah ilimaan tafaddal mashkuran mahjura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوا هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها وكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا صدق الله العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. ما شاء الله iliman njàng mi wér na waaye tegu na ci yoon moom kenn la ci ndongoy daara Dikra walilahi alhamdu wa shukru fa la wéralee alquran fa la wéralee ak mokkalam ba lu bëri ci téere fiqi ak yeneen téere nax yu mu ngi koy jàng ci daara ji nga xam ne mooy daaraay Cheikh Mouhamadul Bachir. nga defee ginnaaw loolu ñu présenté ki nga xam ne damay wax ne ganiyun an taarif li gaa yi naan boo ko xamut ti mu dégg nga ko waaye boo ko déggee bu la yàlla nattoo bu nga gëstu ko fa lillahi alhamdu boo jàppee ku la bëgg a bàyyiloo nga konk li waa ji waxoon rek ki yàlla may bam ànd ak moom lépp lu mu du mébét ci àdduna ak àllaaxira dana ko am ndax xëyam ak ngontam yëpp lenn rek la mooy defar jaami yàlla yi fexe bañ jub fexe bañ xam fexe bañ tegu ci siraatal mustaqim
loolu la ko wéykat bi wéyoon na ko antal bashiru fa man yassar bi sohbati wa yassar bi kulli amanihi walan yudami sëriñ bi nag indiwaat beneen thème bu am solo muy al istifaau mooy ak tànn yàlla tànn gi muy tànn jaamam defar ko loolu la sëriñ bi bëgg a waxtaan ak mbokk yi incha allahu comme thème comme ni mu koy waxee rek bu thème bi daanoo moom li nekk ci xelam ak lu mu teewloo gum rek lay wax ndax xam-xamam du jeex loolu yàlla dogal bu ko defee nag mbokk yi doog cee sof laaj yi ak tont yi moo xam mu aji ci diina yonentu yàlla Muhammad mooy sharia am bi wala ci tariqaam Cheikh Seydi Ahmadou Tidiane yi noonu lañ bëgg a doxalee jotaay bi incha allah bu ko defee kan Cheikh Mouhamadul Bachir tafaddal mashkuran mahjuran la fudda fuuk sharaha allahu laka sadrakum wa atala baqaakum wa adama zillakum wa ataakum bi jaahi mawlana Cheikh Seydi Ahmadou Tidiane bismillah tafaddal mashkuran mahjuran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin as-sadiqi al-wa'di al-amin. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi teewee jotaay bu yaakaaru ci barke bii maa ngi leen di boole nuyoo lislaam bi ñu yàlla boole mu commencé jàmm jeexee barke ñaan yàlla li mu làmboo muy jàmm di yërmande di barke yàlla nañu yàlla boole làmbal loolu tey ak ëllëg làmbal ko képp ku ñu xam ak lépp lu ñu xam di ndokkeel mbokk yi teewee jotaay bi yépp ak ñi koy seetaan ci weeru ngëneel wu mag wi nga xam ne dugg nañ ci bismillah comme niñ koy waxee waaye matal ko ci alhamdulillah di ñaan yàlla sama borom mu boole nangul ñu ko te fulal ñu bépp yiw wuñ ci am ak yiw ya ko jiitu woon jéggal ñu bépp manki bu ci am ak manki ya ko jiitu woon ak ya koy topp yépp bi xormatil qur'ani wa bi barakati rasulillah ndokkeel ak xaas ki nga xam ne moo sabab jotaay bi mooy Seydi Laye Cissé ci bëgg mbaaxam ak bëggal ay dëkkandooram ak ay njabootam lu baax bëggal ko jullit ñi tax na waxtu wu nekk muy bari di féddali jotaay yu mel nii di am mu cay sonn lool nag pour mu am mu ci def alalam di togg ñam pour nit ñi lekk waaye di ñu soññi pour ñu fàttali nit ñi njàngaleem lislaam waaye it di soññe lool ci nit ñi di góorgóorlu ci tudd yàlla defe naa waxtu tàkkusaan lañ fi ñëw julli tàkkusaan def fi wadifa ginnaaw wadifa ba timis jot ci ay dogi ñaan hakada timis ba gee jot julli gee fa lillahi alhamdu wa shukru mu jox mbayeen yeeg ture yeeg kamara yi seen manin ñu xewlu su doone foofu rek lañu yem jotaay ëppul yiw jotaay boobu jotaay boo xam ne ay julli dajee nañ julli fa tudd fa yàlla bokk lekk fa ñam ñaanalante jotaay gënu ko waaye nag mu bëgg loolu yépp nag ñu tëjee ko ab waxtaan boo xam ne dana doon ak fàttali ci ñi xamoon dana doon ak jàngale ci ñi xamagul woon dana doon ak soññi it ci ñu xawoon a tayal ma koy ñaanal yàlla mu guddal aw fanam te wéral cëram ku mel ni moom waxtu wu nekk rek damay wax nañ koy ñaanal lu bari muy gën sax di ko sant lu bari nañ sant rek ndax li ñu sunna digal waaye li nga koy bëggal dëgg làmmiñ du ko mën a tudd comme ci xol rek la nekk nag ki xam li ci biir xam li ci bili ki ne innahu yaalamu sirra wa axfa kooku ngay dénk ñaan moom ak képp ku mel ni moom te su ma ne moom ay magam ak i rakkam ak i
soxnaam ak njabootam yëpp ñu ngi ci biiram waaye ma jagleel na yow xaas dëkkandooram yi nga xam ne lu jiitu ma fi ñëw ak li ma fi ñëw musul dëñ di ma féddalil seenu mbaax ak dëkkaaleem bu rafet ak ñoom dalee ko ci imaam te li koy firndeel mooy jotaay yi li mu amagum yëpp fa lillahi alhamdu wa shukru ñun ak ñoom ñoo koy ànd ba mu jeex te damay natt ne ñoom ñu bari ci ñoom ay mag lañ te mag jotaay bu yàgg arrangé wu ko day bëri ay yitte yi waaye fa lillahi alhamdu wa shukru da ngay gis ne sax ñoom ñoo ciy gën a sawar ndaw ñi maa ngi fàttaliku rek daaw dem nañ ba thème bi mat ñu war a tëj waaye bi imam Badiane duggee ak ay question am ay contribution am defe naa ne mujj nañ fi guddee lool waaye lépp yiw la rek lépp yiw la ak xër ci mbaax ak dundu daara neex gim neex ba saa yu daara jugaatee rek sa kattan beesaat sa cawarte beesaat ba tax fa lillahi alhamdu wa shukru nga man loo xam ne sax tëlee woon nga ko lu jiitu loolu yal na yàlla boole defal ñu tawfiq kon imam Badiane maa ngi lay nuyu imam yi nekk ci Kër Massar yëpp nag laay wax xaasatan ñi nekk ci jaxaay fa lillahi alhamdu wa shukru muy imam kan muy imam Camara muy imam Cheikh Tidiane Niang muy imam mii sawet di imam Ndioub yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo di leen ñaanal yàlla mbokki Seydi Laayeen yi ma beral leen nuyoo xaas fa lillahi alhamdu wa shukru ndax ñoom it ñu rafetal ak mbokk lañ ci li ma xam yàlla na yàlla rafetal jëmee ci yéen kii ñu fi fekk di magam yàgg na ma ko tudd di ma seedeel ak setam ak bëggam lu baax ak nangoo sonn ci jaamu yàlla fa lillahi alhamdu wa shukru bari na luñ la xibaar ci nit nga gis nit ka gis lu wuteeg loola fekk kala ko xibaar moo rafetal rek waaye léeg-léeg ñu xibaar la ci nit ay xibaar yu rafet nga gis nit ka gis lu ëpp lañ la xibaaroon ci moom ngay xamee ne mbaax léeg-léeg danay toll foofu làmmiñ dafay lottu ci melal ko alhamdulilah yal na yàlla sàmmal leen mbokk gi siise sàmmal leen njaboot gi baaxal leen xamal leen jubal leen fa lillahi alhamdu wa shukru nuyu dëkkandoor yëpp su ma ko sañoon wala ma mënoon ko ma tudd kenn par kenn ci jotaay bi ak dëkkandoor yi leen wër waaye nag doy na mu tudd ñenn ñi yóbbaale ñeneen ñi danaa beral na yóbbu xaas nag ki tax lii yëpp am ndax mooy waasita bi sama diggante ak Seydi Laayeen muy Cheikh Tidiane Tambédou moo ma nuyu léegi naan ma yëre bi rafet na waaye maa la ko njëkk a wax ma ne ko loolu de waxu daara la waaye tabaarakallah Cheikh Tambédou ku baax la ku bëgg lu baax la yàlla na ko yàlla sàmm njabootam moom it ci dëkkandoor yi la waaye ci mbokk yi la ci wóllëre yi la nuyu it suñu mag nga xam ne seen dëkkandoor la di suñu kilifa daaw ñu ne moom la woon ci jotaay bi fa lillahi alhamdu bu teewu rek ngant tax muy Seydi Modou Cissé way juru Seydi Aboubacar mii ak xale yu bari ci ñi toog ci jotaay bi di ko ñaanal yàlla guddal fanam moom it sàmmal ko njabootam barkeel yëngatu liggéey bi dama fas yéene rek partie bu njëkk bi moo waxtaanee ko ci thème boo xam ne danaa ko jéem a tënk thème bu làmboo ay thème la nag moo tax ma koy jéem a tënk la ca jàppandi bu daanoo li des ci waxtu wi ñu mottalee ko ay laaj ak i tontu yoo xam ne mën nañ koo commencé organiser léegi ku am laaj su mënee bind mu bind mbaa mu xibaar ko ku mën a bind ñu dajale waale ko ànd taan naa nga xam ne buñ paree du ñu jëlaat beneen temps ci xaar laaj yi bu ñuy daane rek question yi day ñëw ñu tontu ca lañ xam defe naa noonu dina baax mag ñi fi teew ak kilifa yi it comme niñ ko defee woon daaw bu kàddu gi daanoo ñu jox leen ñoom it ñu def seen contribution alhamdulillahi rabbil alamin mawdu bi ma bëgg a waxtaanee mooy xikmatu istifaillahi min xalqihi njëriñ yu bari ak xam-xam yu bari ak sagesse yu bari yu nekk ci tànn gi yàlla di tànn lenn ci ay jaamam ci biir ay mbindeefam fa lillahi alhamdu wa shukru ibtidaan min qawlihi taala allahu yastafi min almalaikati rusula wa min annaas sama borom yàlla mu ne yàlla mooy tànnal boppam ci ay malaikaam ay ndaw ñu nekk ay missionnaire waaye it mooy tànnal boppam ay ndaw ci biir nit ñi ndawi malaaka yi nag lay jëflanteeg directement
ñooñu ñu jëflanteeg ndawi nit ñi directement waaye ndax mission bi foofu lay yem ndawi nit ñooñu jëflanteeg seeni saxaaba ñooñu jëflanteeg seeni taabiin ñooñu jëflanteeg ñoom ba mu yegsi ci ñi ñuy tuddee sëriñ si ñooñu jëflanteeg seeni taalibe ba ilaa yawmina hada ba ilaa yawmi yubaatu tànn googu yàlla di tànn lenn ci ay jaamam am lum leen jagleel pas pour ñoom waaye am lum leen jagleel pour ñi ci des wax na ko ci alquran ni mu jëfandikoo kalimatu istifaau lay jëfandikoo kalimatu ixtiyaar wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar sa borom yàlla yow muhammad sallallahu alayhi wa moo bind lu ko soob waaye ci biir loolu it mooy tànn nga déggee ci ne mooy tànn ñu ko soob mooy tànn ku ko soob mooy tànn fu ko soob mooy tànn fu ko soob mooy tànn ku ko soob mooy tànn lu ko soob kon ñetti tànn ngi noonu al istifaau mooy tànn yàlla kon dafa bokk ci ay sunnaam muy baaxam moom borom bi yàlla subhanahu wa taala gannaaw ba mu yemalee ñépp ci doon mbindeefam moom yàlla bëggatut lu dul mu tànn ñenn ñi ci kaw ñenn ñi pas pour ñu not leen pas pour ñu jaay leen gëneel waaye pour ñu dimbale leen lii mooy xikma bi suy tànn nag du kenn koy wax tànnal moom mu bind ay jaamam dàq àtte ñëpp gën a xam ñëpp ëpp cofeel ci ay jaamam ñëpp ci coobareem nga lay tànnee ñi ko soob jox leen la ko soob jaarloo leen ci aw yoon loolu mooy baaxal kawnu bi bu tànn duwul am rek kawnu bi du baax mbokk yi imagine leen bu ñëpp maase woon di boroom xam-xam kan mooy am yoolu jàngale imam kuy am yoonu jàng bu ñëpp maase woon di borom mi am kan mooy am yoolu dimbale ku ñàkk kan mooy am yoolu muñ ak ñàkk bu ñëpp maase woon ci doon ay laxiyaar ay rachidun kan mooy am tiyaabaay muñ ba muytu mooy yàlla maanaam bu yàlla defoon ñëpp ñuy ay maasumin effort yi nit ki di góorgóorlu ba mucc ci safaan tiyaaba jooju fan la koy jëlee moo tax yàlla lànk na bañ na ñëpp di maas ñëppay maas moom boo ko déggee rek ci doon ay jaami yàlla ak ay mbindeefam waaye ba mu wéyee rek day tànn ñenn ñi ci kaw ñenn ñi léeg-léeg nag istifaa u googu ak ixtiyaar googu mu jëfandikoo ko ci fadlu wa rafaana baadahum fawqa baadi darajaat même ci biir ñooñu mu tànn ci ay malaayika ak i nit ñooñu sax yemale wut seeni garaat am na ci biir ñooñu ñoo xam ne seen garaat lay def mu tiim garaatu ña ca des ëppante garaat googu ak tànn ci biir tànn yooyu yàlla di tànn laa bëgg ñu taxaw ci lan mooy xikma bi mooy lees ca mën a jëriñoo ci alquran ba yàlla waxee ne tànn na lenn ci ay malaayikaam def leen ñuy ay ndaw gannaaw yàlla tànn na malaayika yi baaxal leen def leen ñuy jaam yum teral def leen ñuy jaam yuy jëfee ndigal di mooy tere duñ mosa mooy seen borom ibaadu mukramuun dayut laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yu'maruun waaye xebaar nañu ne ci seen biir ak tànn am na ca tànn googu yàlla ñeent la ci jiital jabrailu azrailu mikailu israfilu ci biir ñoom tànn na ca jabrailu kooku la tànn muy ndawam li nga xam ne moom lay yónni ci ay yónnentoom yim tànn ci biir nit ñi te nag maa ngi leen koy wax tànn ak yàlla gi yëpp ci nit lay dellu tànn ak yàlla géeg ngëneelam géeg yu yëpp liñ ciy jàngat yëpp ci nit lay delluwaat ba mu tànnee jibril def ko muy ndawam lim tànn di ko yónni ci yónentu yim tànn ci biir nit ñi foofu la Seydina jibril nekkee tànnee fu malaayika yi ñu wàcc nga ñëw ci yónentu yi yàlla tànn leen solo ci seen biir lu mat 124 000 mooy téeméer bu tegal ñaar fukk bu tegal ñeent ci ay junne yàlla ñooñ la tànn ci biir doomu aadama yi ñoo ci gën ñooñu la ñuy tuddee al anbiyaa ci lan la leen tànnee mooy ci xamal leen loo xam ne ump na ñu dul ñoom
ku ko xamati ñoo la ko xamal. lan la leen tànnee jox leen ngëneel goo xam ne kenn ci jaam ñi amul ngëneel gu nu toll. kenn ku mu ci ñoom ku yàlla di joxeti ngëneel ci sa ñoñ jamono ngëneel ga yow yaay doon intermédiaire bi yaay doon jaaruwaay ba pour mu am ngëneel boobu. sama borom subhanahu wa taala tànn leen ci musal leen ci wàcc yoon daf leen ñuy jaam ñoo xam ne mënuñoo mooy borom bi yàlla subhanahu wa taala mënuñoo bëgg mooy yàlla topp yàlla rek ci la ñuy nekk. googu tànn lan mooy xikma bi mooy pour nga defar da ngay defaru pour nga jàngale da ngay xam pour nga dimbale da ngay man yàlla xamal leen bañ xam bàyyiwut leen kenn dimbale leen bañ man waaye defar leen bañ baax ñi baaxee ci yàlla directement c'est facile ñu baaxal keneen waaye malheureusement daj nañ lu ne pour baaxal da nga ci gis ci ñoom koo xam ne 1000 ans def na ko pour baaxal yu manqué 50 ans lam am ci ay taalibe matul 50 personnes muy yonent yàlla Nuux da nga ci gis koo xam ne mbaaxam gaag sellam gaag laabam ga ba yàlla boole ko ci ulul azmu yónni ne ko ci dëkk ay mbokkam ak i waajuram ñëpp nekk fa muy woote diir bu yàgg benn taalibe la fa am muy yonent yàlla Ibrahima ba yàlla jox ko ndigal mu gàddaay moom ak benn taalibeem mu musal leen xalaat ña ca des. kon fokk comme ñoom ñoo war a defar ñuy defaru la ñuy doon te ku leen defar ku dul yàlla ndamoo ko ci seen kaw ku leen defar ku dul yàlla du yomb ñu woote ci seen kanam yàlla defal leen boppam direct bi waasitati Seydina Jibril ñooñu nag ba leen yàlla tànnee ngay gis muy wax ci alquran inna allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamin gis nga aaya bi benn anbiya u muccut ci benn rasul génnul ci alquran na fa sax te pourtant aadama rek la tudd ak nuux tudd ala ibrahim tudd ala imran waaye amaatul ci anbiya u yeeg mursalin yi ku génn lii yàlla tudd léegi nag mu ne ñii la tànn ala alamin ci mbindeef yëpp ak yonentu nekk ci seen biir ñu koy donnante dhurriyatan baaduha min baad lenn ci ñoom doon njabootu lenn li ci des ci xam ci njub ci tegu ci yoon ñuy doonante mission bi ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nekk seen xaatim waaye ni yàlla di tànnee ci jaamam ñi ay yonentu yu góor noonu lay tànnee ci jaamam ñi ay missionnaires yu jigéen ab yonentu moom du doon jigéen donte nag du wut lu jullit ñëpp dëppoo boo xóotalee gëstu am na ci borom xam-xam yi ñu jàpp ne am na ci yonentu yi ay jigéen waaye loolu nekkul wax bu wér yàlla tànnul kenn jox ko ak nubuwa lu dul kooku dafa doon góor ndax ibu bi nekk ci nubuwa boobu li jigéen di àndal mënta ànd ak loolu tere ut nag jigéen dana baax ba gën góori jamonoom mu yéegal ko ci maqaamam siddiqiya looloo tax mu tànn comme yàlla tànnam gi moom jagleelul ko góor ñi kese bàyyi jigéen ñi day tànn ci góor ñi tànn ci jigéen ñi xanaa loolu mooy parité dëgg parité dëgg mooy yàlla ne bu góor ñi dong baax bàyyi fi jigéen ñi waaye ni góor ñi di góorgóorloo ci jaamu yàlla ak topp yàlla na ko jigéen ñi di góorgóorloo ci jaamu yàlla ak topp yàlla ni góor ñi di góorgóorloo ci faggu métier mu lew mu ñuy tuuree seen ñàkk pour dundee seen ngor na ko jigéen ñi di fàggoo moo tax ñaari inna allah astafa yooyu moo fi nekk bi mu ne inna allah astafa tudd groupe bu góor ñi joxoñaat na kenn ci jigéen ñi mu représenté jigéen ñëpp tànn ko muy sayyidatuna Maryama lan la ko wax ba mu ne ko yaa Maryamu inna allaha astafeeki wa tahharaki wa astafeeki ala nisaai alaalamin foofu ngay déggee li olof yi di léegu naan góor baax na jigéen baax na moo tax istifaa gi bi ko yàlla jukkee ci góor ñi rek jukki ko ci jigéen ñi soxna Maryama yegg na ci garaatab siddiqiya te siddiqiya mooy maqaama bi sës nubuwa moo tax bi ko yàlla tuddee ci alquran moom ak tànnam gu góor ga mooy doomam ji Seydina Isa mu ne Isa ak yaayam ñoom ñaar aaya lañ wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu aaya waxut aayataani de imam mais aaya waxut aayatayni waaye aayatan la wax wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu aaya ndax ñoom ñaar kenn lañ
ndax ñoom ñaar kenn lañ ci ba yàlla namee sàkk ku góor ki muy sayyiduna Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wasalaam jaarale u ko ci benn góor dafa dem ci yaay ji directement def ci moom kawteef gam def ci moom Seydina Isa ñëw Seydina Isa nag yàlla tànn ko def ko muy ab yonent yaayam yàlla tànn ko def ko muy siddiqa moo tax mu wax ci alquran wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taam kii nabiyu la rasul la muy ku góor ki yaay ja siddiqi yi la siddiqatu la mooy ku dëggu ci digganteem ak boroomam waaye ku dëggu ci digganteem ak ay moroomam nga xam ne daraay mbóosóor daraay caaxaat nekkul ci moom kon nag yàlla tànnul jigéen yónni ko waaye tànn na jigéen baaxal ko lu tax foofu laa jëmi waaye yonent yëpp ay góor lañ loolu rek laa bëgg ñu weexalee ko ci diina balaa ñuy jàll alquran wax na ci wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuxi ilayhim léegi nag fasalu ahla dikri in kuntum laa taalamun nee na yonent bi yónni umma njëkk la lu dul ay góor yoo xam ne danaay wax yi ci ñoom mooy danaa leen di yenkewal ñooñu laa tànn jox leen xam-xam bi ku bugg a xamati demal ci ñoom fasalu ahla dikri in kuntum laa taalamun aay boobu da koy dàq waaye xam nga borom xam-xam du daanu ba xalangu ñoom boo leen indilee aaye bi dañ lay wax alquran dana jëfandikoo rijaal fekk jubluwul ci matière góor waaye da cay jublu ku jàmbaar comme góor par exemple rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah du góor ñi kese même soxna yi nga xam ne ay commerçante lañ waaye gëm nañ yàlla am nañ diina ba commerce ba mënul dox seen digganteeg jaamu yàlla mënul dox seen diggante tudd yàlla tàgg na leen ci aaya bi ñoom foofu lañ koy kiiyee waaye Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy leeral kon soxna Mariama siddiqul ñii koy wax yëpp Mariama la seen xel di daj ak ñi mel ni moom waaye alquran wax nañu li Mariama doon li ma soxla kon mooy yàlla dana tànn ci biir jaamam ñi muy tuddee nit ci biir ñooñu ay góor ci biir ñooñu ay jigéen lu yàlla bind rek baax na ndax lu yàlla bind ci mbaax la la bind yàlla lu mu bind ci mbaax la la bind waaye nag problème bi mooy ci biir lim bind am na lu bon gannaaw ba mu leen bindee ci mbaax li bon lu ko bonal seytaane ak topp bakkan seytaane moom ku ko bind yàlla li lay xamal sama borom subhanahu wa taala kéemtaanam ci ay mbindeefam mënoon na bind seytaane mu doon ku bon maanaam juddu rek bon mais est-ce que seytaane dafa juddu bon seytaane dafa juddu baax seytaane mi ngeen xam dafa juddu baax bokk ci tànn ak yàlla gi mbaaxam gi yegg na ci muy ànd ak malaayika yi di doxe ay service Iblis foofu la àggoon ci biir dox service boobu mu dem ba mbon feeñu ko jaar ci buntu bu rëy ak kañaan mu yàqule moo tax loolu lim lay jàngal li tax yàlla bindul kenn mu bon xataa Iblis da koo bind mu baax mu dem ba ca yàgg mbon gaar ko mu bon moo lay jàngal ne la kum tànn doo naagu moo tax yonent yi ak lu leen yàlla tànn al awliya al aarifun ak lu leen yàlla tànn duñ mos a naagu waxtu wu ne ñu ngi janoog leeruk seen borom di gis kattanuk yàlla ak sañ-sañam gi ne mën na xëy nocc ci lim defoon ci man ma nekk à zéro te kenn du ci man dara moo tax ñoom duñ mën a def lu dul teg seen tànk fi leen ko borom bi yàlla subhanahu wa taala teg la woon fastaqim kama umirta wa man taaba ma'ak kon yàlla tànn na ñëpp bind na ñëpp ci tànn leen ci tànn gu sell même li ngeen dégg ñuy wax kéeféer naafeq yooyu yëpp kenn judduwaale wu ko ñoom ñëpp kenn judduwaale wu ko yàlla wax ci alquran fa aqim wajhaka lid diini xanifa mu firi ko ne fitrata allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika diinul qayyim léegi nag ku safaanooti rek mbon dalaa gane si nga accueillir ko maanaam mbon dalaa nuyu si nga fay ko waaye ñëpp ci sell la leen bind yeneen firi na ko ci xadis pour ngeen xam ne tànn gi mbindeef yi ñoo ci dugg balaa muy tànnaat ci biir mbindeef yi yeneen bi nee na l'islam bii mboolem yenentu yi mos di woote ku yàlla bind ci nga judd kenn judd uddi yéeféer waaye nag mu ne gannaaw ba nga ganee àdduna imma
sa ñaari waajur ñoo lay def ngay nasaraan wala ñu def la ngay jaamukatu safara wala ñu def la ngay yahud wala ñu def la leneen waaye ku judd rek kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajjisaanihi aw kama qaal kon tànn gi ñëpp a ngi ci biir tànn gi waaye xam nga lu jafe des ci tànn gi su ma la ko doon misaalal ab tool borom tool da koo bay ba mu ñor bu dee dugub la mu tànn gub ya ca gën a rafet mu ber ko à côté bojj ko ba mu set puudar ko lan la ciy waajal jiwu tànn gàngo ba mu ko waajalee ba muy jiwu est-ce que ñoom ñëpp danañ fa des ba ji jot ña fa des ba ji jot fa muy tibbee ci saako bi di sotti ci ndab li am na pepp yu tuuru ba mu yóbboo ba ca tool ba di tracé di sotti ci kal gi dafa naa kal lañ koy wax am na pepp yu rëcc ya dugg ca kal ga konk gi lañ koy wax de konk gi xotti suuf si mu wàcci ndëraan gi war a ñëw dër ko am na yoo xam ne dërut leen dañoo dem à côté yemu dër am na ci yoo xam ne saxuñ dañoo des ci biir suuf ya sax am na ci yoo xam ne ba muy raado wala muy ràddanti la ko dagg am na ci yooyu ba mu demee bay moo ko xolli wàññi ko am na ci yoo xam ne bàyyi na ko fa waaye bis jur moo ci jaar fa dagg ko am na ci yoo xam ne des nañ fa ba màgg ba palpal waaye génnewuñ cox kese lañ xam am ci yoo xam ne génnee nañ waaye picc yaa leen fa fekk jëfandikoo am na ci yoo xam ne góobal nga leen sa bopp ba ngat ko waaye ci suuf sa lañ des melentaan yeeg yeneen yee leen fay fekk jëriñoo leen la nga ngatoon mu di la xaar ba nga ñëw bojj ko yóbbu ko sa kër ne dund laa koy defee am na ci yoo xam ne melentaan yaa ko ronk àggul fa nga ko jëmee woon ya fa des ba nga ñëw ne tey laay koy yett ci njël li tibbu am na lu tuuru ba nga soqee am na lu des ci machine ba nga demee ba wal ba mokk nga def cere fa nga koy tayee am na lu tuuru ci suuf ñooñu ñëpp dañ leen a tànnoon pour ñu yegg waaye yegguñ la nga def cere ba mu ñor mbayeen yi nga siim ko ñëw teg fañ koy tibbee di ko jëfandikoo am na lu wadd ci suuf jotut a dem ci biir waaye am na ci loo xam ne ne yàlla def na tawfiix dugg na ci biir ba mu duggee ci biir jëriñ na la muy jëriñ la ca des ba mu matee mu door a génnaat looloo xàgg kon ñëppay tànneef kon tànneef jafewut li jafe mooy des ci tànn lii tax nag nit buñ ko tànnee mu ñàkkat ak tànnam mooy isamatullah ñàkk nekk ci moom looloo tax lu waay baax du naa ko yonentu yi nag ñoom yàlla defal na leen isamatu googu muy musal googu ba tax duñ am lu ñuy ñàkkati waaye donte duñ am lu ñuy ñàkkati seen degere ci maarifatu billah dafa yegg foo xam ne xam nañ sañ-sañu yàlla gi sañ-sañu yàlla gi yegg na ci bu ñu amee garantie dootu leen joxati lu ñuy ñàkk it mën naa téye lu mu leen joxagul te pour ñoom loolu sanction la ñoom dem ba ci yàgg ñu taxaw avancé tuñ loolu sanction la ci ñoom moo tax donte ay maasumin lañ ñoo gën a teet ci biir jaami yàlla yi ma wàccee niveau thème bi pour ñu dégg Seydi yàlla dafay tànn barab ci barab yi tànn jëmm ci jëmm yi tànn jamono ci jamono yi ñett tànn yi rek moo am